asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla jul si yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla mi dara tawul mu dolli dal ak wér si réew mi bu ngeen fàttalikoo ba damay ñëw si DGP bi parce que dinaa tënk rek résumé li nga xam ne jot naa ko jàpp si li le premier ministre indi démb mais defe naa ni lépp ñun bett ñu ndax keroog le 6 septembre laa taxaw ni leen day le 12 incha allah rabbi Ousmane le président de la République dina tas assemblée nationale bu ko tasee am nañ diggante ñaari weer ak ñetti weer pour sampaat ay élection tëggat ay élection mais man leen bi gën a gàtt lañuy jël mooy ndax dañuy yàkkamti muy ñaari weer bu ko tasee le 12 ñaari weer day tombé le 12 novembre mais comme du tasee dimanche ba si njëkk nekk le 17 si lañ jàpp ni mooy nekk élection yi législative bu ñu ko defee avant au plus tard une semaine ou 10 jours après résultat yi définitif dina génn ñu samp assemblée bu ñu ko sampee am nañ le mois de décembre pour voter budget bi kon jàppoon nañ ni budget bi nañ ko voté avant fin décembre yàlla def tey di le 28 décembre ñu voté ko kon ñu dellu sant yàlla si loolu li leen woon nag aussi DGP bi le 27 bi mu tombeel lu baax Ousmane Sonko la te it bu ñëwee de di ngeen gis lu yéeme te tant que déglu Ousmane démb xam ni borom xam-xam dëgg wax na ku yàlla may wax na ku yàgg si yoon wi wax na ndax yu bëri boo ko xamee day fekk nga yàgg si yoon aussi ndax Ousmane ne woon naa amul assemblée lu mu fay ragal ndax yàgg na tayu assemblée yàgg fa indi ay mais dafa am lu am solo lu mu wax démb mooy na nit ñi fexe kuy waxaati dara na nga ko xam na nga ko maîtriser te wax si ay fait indi ay preuve loolu si lañ jëm na nit ñi bàyyi xel si baax a baax lu nit di wax na koy leer ndax sa la nit di fonk sa la nit di nawee xam-xam mooy loolu wax loo xam démb li ma njëkk a retenir si wax ji mooy lim ni l'héritage bi ñu jot ñu ngi ko jot au milieu du gué nag boo ko jëlee au sens figuré daf lay jox à un moment difficile maanaam ñoom bu ñuy jot de nañ jot si moment bu jafe ndax daf fekk néew mi presque dara nekkatu fi kon loolu lu jar a bàyyi xel la te malgré loolu ñu jot a réew mi gis ngeen li ñu jot a samp teg ko si loo xam ne mën na ko gis bi si njëkk mooy baykat yi gis ngeen bi nawet bi jub si ni ñu fayee bor yi diggante 2021 2023 ñu fay bor yi baykat yi jox leen jiwu jaay leen engrais ba yàlla def li mu def tey kon loolu lu jar a bàyyi xel la muy un pas lu bon dund bi même buñ amul léppit am nañu si tawaay te ba léegi fii ma nga wax yéen gis kenn déggatul ne mburu mi yokkuwaat na lu suba si yokkuwaat kon loolu jar a sant xel mu am leen lu mu si teg mu ni dafa am poñ bu am solo muy réorienter l'administration vers la culture de résultat man administration sénégalaise bi nga xam ne mooy lépp presque léegi liy nekk défi bi mooy le résultat fexe la ngay def nga am si ndam di si sàkku ndam ak résultat loolu lu am solo la restaurer le crédit de l'État et de l'administration devant le peuple crédit mooy maanaam lu maanaam bu nee nit ku am crédit mooy ko am bu waxee ñu déglu la nit ku ñu déglu ku ñuy bàyyi xel état demoon na ba fi mu ne demoon na ba administration bi koo wax mu ne administration nangam yooyu lañ bëgg mu dañ ba administration yi amaat place bi mu daan joué ñu xamal ni état lañ yor joxaat ko gën jox ko doole lu am solo la plus de pays où les richesses sont accaparées par un clan dootul nekk Sénégal nga xamante ni benn groupe rek ñooy jël alal di ko seetu seen biir donc loolu dafay jeex lu am solo lu nit ñi bàyyi xel mooy loolu ay milliards ak benn loo yor ko ñeen ñi dëkk si walaakaan dootul am richesse yi foog ñu tasaare ko ñëpp tolloo si wala ku ne jot si sa li nga fa am li saax nga jot ko
mu tegaat si ni accompagner les industries culturelles et créatives lu am solo la culture ñi yëngu si wàllu culture mais culture mooy lépp soo xamul fa nga bokk yow xamoo sa culture mais nekkuloo dara l'esprit créatif kii mais ñaata nit ñoo fi créé ay affaires yoo xamante ni mais lu ne machine ak lu ne Sénégal koy créé mais ñun dañu war a jox doole jox leen gëdd fexe nit ñi di inventé di créer lu am solo la loolu da koy gën a dina si gën a dolli taxawaay orientation vers les sciences la technologie l'ingénierie les mathématiques former ay scientifique mais la science am réew mënta développer sans un esprit scientifique sans un travail scientifique bien mené fokk ñu former ay scientifique bu ngeen gisee ñu ni créé nañ inventé nañ dara ay scientifique fa nekk ñoo ko defar ñoo ko taxaw kon loolu ñu war a joxe doole la xale yi jàngaat xam ni la science tey mooy gouverner le monde ñu bàyyi si xel la science et la technologie dafa am solo kon loolu jot nañ joxaat leen doole apprentissage traditionnel à côté de ça maintenant il y a un apprentissage traditionnel artisanat beeg yooyu maanaam ak l'informel mais nit ñi du ñëpp moo mën a réussir si école yi mais dina joxal gëdd ñi nga xam ni ñii si mécanique lañ bëgg a yëngu ñii si nu mu tëddee si artisan lañ bëgg a yëngu ñii ñu xam ne peut-être li leen soxal mooy maçonnerie ñii menuiserie mais ñooñu dañ leen di fexe di leen former si domaine boobu ak li nga xam ne l'informel maanaam commerce wala leneen ba dinañ mën a liggéey la nga xam moo yor seen xam-xam ndax nit mën na bañ a réussir si école réussir si yeneen domaine loolu am solo la kon ñu dinañ leen encadrer incha allah rabbi département yi danañ fa créer ay instituts supérieurs d'enseignement professionnel enseignement professionnel boo ko déggee mooy même boo amoon BFM tey mën nañ la former léegi nga am loo mën a liggéey dem liggéey ko moom mooy nga xam ne dangay maanaam day am adéquation entre l'emploi la formation et l'emploi dañ lay former léegi jàngal la métier nga dem liggéey loolu dafa am solo loolu dafa manqué Sénégal fi may jeexale bi ma ëppal solo muy la santé wax na ko de nee na des soins de qualité accessibles à tous danañ fexe ba yëkkati niveau hôpitaux yi ba noppi lu waaye am mën a faju santé bi dootul 17 waxante ni di ngay ragal dem hôpital sax ndax liñ dafay laaj li dafay bindal mais loolu am solo ba nag jeexal nag que ni la médecine traditionnelle et la pharmacopée sera encadrée mais lu am solo rek la ñuy xaar que fajum cosaan mi ñu joxaat ko doole bu ngeen demee tey Chine la fa am xam ngeen ko boo demee en Côte d'Ivoire tey Treichville nga xam ne boo doon xool day mel ni mooy hôpital Fann fii Sénégal day liggéey ak les tradipraticiens boo demee au Burkina Faso ils sont en avance mu nekk nii boo demee au Togo même chose boo demee au Mali même chose pourquoi pas au Sénégal te tradipraticiens ak pharmacopée ñeent si phytothérapie di am ay résultats yu palpable tey ñaata tawat ñooy tëx nga dem si tradipraticien mu faj la nga wér kenn xamul nu toll kon loolu lu am solo la pour dire que ni rek suñu xol dafa sedd parce que Ousmane Sonko a répondu à l'attente des Sénégalais en tout cas ñun ñi ko doon jàppale tey di ko taxaw rusuñu ndax tey lii mu wane amul fu ñu mën a teg baaraam joxeñ ko kon yàlla na ko yàlla may ko wér may wér président Diomaye yàlla jàpp leen dimbali leen ba lii ñu sumb fii ak 2025 ba dem 2029 nit ñi gis lu am solo loo xamante ni dana tax yaakaar gën a dëgg tànn nañ si yaakaar bu baax kon di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal réew mi di ko ñaanal ñëpp lii dañ ko doon indi rek si leexoon dem mais daañu ñëwaat incha allah jërëjëf.